non ay Franc yi du ma nekk fii Franc tey jii bu ma ko jëloon tey dama koy may tur rek barki Serigne Bamba Franc tey jii bu ñu doon bëre tamit dama koy may code de popularité rek. loolu nga jël ko lañ la. non waxuma foofu maanaam code de popularité rek la nga koy may. mais jëlal Franc. Alxuraan. Ousseynou Laye ngi seetaan jëlal Franc. non moo lan laay dox di jël Franc deful dara ci làmb. dan Bombardier. Bombardier paa la. dan soq. Bombardier jamonoy Mor Fadam manga. ko ku koy daan di koy ndamoo. mais nañ waxante dëgg rek. kon du ko ndamoo. barki Alxuraan. jee. mais daan na soq. waaw Franc daal instant yi waaw Alioune Seye 2 ngi taxaw di ko xaar. léegi da nga barrage léegi yow. Alioune Seye 2 mu ngi taxaw di ko xaar xam nga. waaw ak ñeneen ñu ngi taxaw di koy xaar daal. mais moog Zarko nag. waaw ñoom ñëpp ba tey Zarko tax. wala Modou Lo moo tax. non du cadre Modou Lo sax mais mbëri gars yi dañuy liggéey léegi. dañuy liggéey yow te yow gis nga làmb ji temps bi du la fi xaar. xam nga at yi du la fi xaar tamit. waaw yow yaa ma gën a xam. barke Serigne Bamba. mais kon instant nii kon gars yi ñu ngi dox sa combat. waaw ku si mel ni Ousseynou Laye rek mu ngi ciy dox Ousseynou Laye mel na. laay maxtaan. waaw moom promoteur la boo xam ne gars yi war nañ ko bàyyi xel. dañ ko bàyyi xel. daanaan la ci xam nga te xam nga yàgg na fi tëgg ay journée yu mag. waaw mais gars yi dañuy gëstu promoteurs yi ndaw yi quoi. ay ku ci mel ne ay Ousseynou Laye ñooñu bëgg nañ mais wanaguñ leen lu tax ñu war a fixé wu ci làmb. gars yi am nañ moyen bi de. ba pare Ousseynou Laye est-ce que xam nga ne mu ngi dox combat Mor Kankang ak Guy gi. wallaahi tey rek woo na Père Djili. mais loolu njàndem la. ménagère Guy gi. wallaahi Ibou Laye moom kii Ousseynou Laye. bon moom Guy gi yaa koy yóbbu. non mooy loolu. barki Alxuraan. mais sa diggante ak Ama Dia bëre bi dafa xaw a bari de. non Ama Dia moom bëre bi demeewul noonu. non bëre bi dafa bari. non wallaahi wala maa ngi way wax. bëre bi demeewul noonu. non bëre bi demee na noonu. Serigne Touba Ama Dia maa ko mën. bañ nga am ci loola bett. non booy maa leen mën na booy du ma taxaw ak ñoom sax. non booy du ma taxaw ak ñoom sax. day xeex day bëre. waaw man tamit mooy loolu kon ñaari xeexkat la. non moom ci victoire la jóge. waaw bu moom si victoire la jógee man nag si sama niveau bi ma jógee niveau bi ma nekk. ak ay victoire man maa ngi mel ni ku tegale ay 10 victoire. mais jóge ci niveau ak jóge ci défaite jóge ci victoire ban moo gën. si niveau man niveau rek laay topp. yow toppoo victoire. victoire sax day xaar niveau rek man niveau rek laay topp man fépp li ma mënti mel sama niveau moo ma ko may. su ma mënti yegg niveau bi ma fa yóbbu. kon fi mu ne boo xëyee kenn tudd la sax da ngay am problème. non yow xam nga ni bu Siteu chaque jour gars yi dañ koy ŋawte di koy laajte. mais temps yi téléphone bi amul jàmm. non téléphone bi amul jàmm xam nga ni guddi yi nii mooy loolu gars yi dañ ma war a tëggal laa ma bëre. mais temps yi 14 nga yoroon lu wàcce niveau bi tamit. non xam nga rek waaw niveau bi moom yaa ma gën a xam yenn saa yi day laaj xam nga yor kóol bu yam xam nga waaw yaa ma gën a xam mais. mooy loolu daal yaa ma gën a xam. yéegaatal nag. niveau bi yaram bi niveau bi yéeg na mais matériel bi niveau bi yéegul. non niveau bi yéeg na. boo xoolee tey li ma sañ sa nii rek. def ko ci ay verre. waaw ku si mel ni sama xarit Bas borom Kër Massar. waaw moom moo ma solol lii xam nga. fexe nga ba moom ay verre. ndeysaan non fer sama lug la. waaw di bëggee Bas bu baax ah. waaw place Sob benn bitig bu mag la boo xam ne ay dàll ak lépp lay jaay foofu ñoom ñoo ma solol tey li ma sol nii yëpp. waaw ku si mel ni Pala Soba Bas maa lay bëggee di bëggee mafia bi ñëpp nag waaw nit ku baax la te booy bu gëm liggéey la waaw te jeune la booy bu ndaw booy bu xam te ne xam nga waaw am na vision daal waaw xale. gars yi nag nee nag na nga wut oto. dafa jot de saa yi moom sama niveau moom dépassé na moto. gars yi li ñu lay woo ci tali bi dafa man lu ma si gën a ngay dawal ñu lay woo permis te aw ma oto. am permis te amoo oto. looloo ma dal. te loolu xam nga ne loolu déli la. déli bu rëy la. ngay doxantoo sa permis te amoo oto. loolu déli bu doy waar la. léegi fi ñuy jeexalee ñu jëm ci làmb ñu ne arrêté nañ ko tey jii ban kàddu nga ci sànni. waaw kàddu bi ma ciy sànni rek mu nekk kàddu boo xam te ne xam nga waaw il faut que ñu gars yi defaraat làmb xam nga waaw il faut que ñu defaraat làmb xam nga xam ni làmb suñu cosaanu maam la. waaw làmb suñu cosaanu maam la xam nga yi fi am nii yëpp gis nga dese bi ci am. waaw te loolu waa làmb war nañ génn di ci wax. waaw man gëwuma làmb di neex chaque jour man may topp di wax ci làmb neexaayu làmb mais làmb jour bu amee naqar kon dañoo war di génn di wax ci naqar bi. te parce que man maa fi nekkal jeunesse bi te parce que Babacar moomu ñu jël ba kanam dóor ko birig mu génn àdduna kooku ci jeunesse bi la bokk te kooku doomu Sénégal la. dem nga fa. demaguma fa mais maa ngi dégg ay xaritam ay gaanam laay dégganteel. waaw te dinaa dem jaale ji.
waaw mu nekk loo xamante ne nii lu metti askan wi la. metti tamit waa ak lu làmb. est-ce que xam nga loolu ak a metti ancien gurwaale. ancien gurwaar yëpp la metti. barki Alxuraan bàyyi wuñ fi loolu. tey jii nii Mor Fadam boo ko fëggoon ci bàmmeelam ne ko ak lu làmb gaa yi def nañ kirim du ko gëm nga fëgg ndeysaan booy bambara ne ko ak lu làmb maam góor gi njaay nga fëgg la ne leen ak lu làmb rayati nañ nit duñ ko gëm te parce que ñoom bàyyi wuñ fi woon loolu Mor Fadam noonu kon tey ñun dañoo war a wane image bu nice surtout ma jeunesse bi na gaa yi gën a yeewu gaa yi nañ bàyyi affaire banditisme nañ ko bàyyi amul sens man jeunesse bi laa fi nekkal man jeunesse bi rek laay war di yedd man damay war di sensible man influenceur la boo xamante ne nii damay influencer jeunesse bi si loo xamante ne nii xam nga ñu ciy dox si lu rafet jeunesse bi nañ bàyyi affaire banditisme amul sens ay kaso yoo xamante ne di dem di jàppante di dem di ñëw ban sens la am nañ taxaw yërëm waajur yi yenn saa yi ma gis ndeysaan ay boo yoo xamante ne nii ndeysaan ci kaso bi la ñuy nekk ñu tàggaleen seen papa wala seen yaay. dal na sama xarit Ibra Diouf maanaam nañuy yërëm sunu yaay yi loolu dafa metti nga nekk prison sa yaay génn àdduna sa ginnaaw wala sa papa te ndeysaan doo xam ñoom bëgg gis nga doom dafa nekk loo xam te ne gis nga ñun wilaay jeunesse bi war nañ gën a bàyyi xel ñu bàyyi affaire banditisme bàyyi affaire xam nga def affaire violence parce que yow buñ la jàppee rek say waajur wallaahi yaa ngi kaso de mais yow doo xam lu sa yaay di. des fois sa jabar am doom sa ginnaaw yenn saa sa yaay yor bool ndeysaan di la ko yóbbul. des fois sa jabar ñibbis si sa. ñu ne ko ndeysaan doom bi de mu ngi prison moom lay yóbbul añ. mais boy yi nañuy dawal yooyu seen yaay yi seen parents yi di invité yenn xam nga waaw te damay gis yenn boo yoo xam ne dañuy tëdd prison génn xam nga war a invité waat lu la fay yóbbu nga jékki-jékki toog rek ñu ne la jàppaan nañ ko. sa yaay toog di koy xalaat di koy misère ba génn àdduna. mais léegi. booy nañu yërëm sunu yaay yi. léegi lan ngay ñaan ministre Bamba. ministre bi lan nga koy ñaan. waaw ministre bi lu ma koy ñaan rek muy maanaam xam nga il faut que ñu mel ni ko il faut que làmb dañoo war a yar làmb 1 an 6 mois yoon la ñu tëj. bu yow mbër nga de. mbër laa. moo tax man la du ma xool suma intérêt du ma xool sama intérêt de. yow looy lekkee ak looy naane yow. lu may lekkee comme. bu làmb amul. luy làmb am man ñaata man kañ laa gëj a bëre léegi ma am at bërew ma. mais làmb la ko may de. làmb ma ko may mais aw ma combat jëluma avance jëluma tous. da ngay war làmb yow. non du cadre war làmb. man léegi maa ngi ci yeneen niveau maa ngi ci niveau showbiz. maa ngi ci publicité yi maa ngi ci contrat yi kon dafa jot ñu yar làmb. lamb buñ ko tëjee tey jii benn 1 an 6 mois. bu waa taxawal 1 an 6 mois ñu yar lamb kenn du dégg biir wi lamb. est-ce que xam nga ne yow sax boobu boobaa yow mii mën ngaa nekk ci danger. bëri dañuy wàcc ci terrain bi de. waaw ban wàcc gars yi dañuy wax nii rek guddi Ousmane Sonko la de fii ku fi wàcc terrain bi jeunesse bi ñooy génn dal sa kaw. est-ce que xamu ne réew mi li fi amoon amatu fi de ay nekk fi naan ay wàcc teen ay greffe maanaam léegi ku génn di greffe si guddi yi ñi yor réew mi boo génnee di greffe jeunesse bi day am benn mafia buusita bu génn ñëw dóor leen embuscade fii ku fi génn di greffe ba sama mafia Tiwaawan pël bi namara bi su ma la fekkee ngeen di greffe moo leen dóoree embuscade di ngeen génn foofu yëpp. mais mbër mu greffe moom ba neex naa. waaye yow dama bàyyi yow. waaye da nee nga mbëri daa bëri étape. non waaye dama bàyyi ban greffe maanaam fii ni ban mbër bu mag moo fi fayate ay boo daan leen kaa leen génn ngeen xeex. mbëri sax mosuñu ko def. mosuñu koo def moo tax man la jeunesse bi dañ leen a weddi seen point de presse bi ñu fi defoon encaissé ay centaine de millions. dégg naa dañ laa paasul rek moo tax. non du cadre loolu man loolu woowoon nañ ma si sax. barke Serigne Bamba man la ne man kenn du ma sàkkatoo. man ay jakarta ak ay millions lu ne tegal nañ ma ko sama kanam ba muy gën a metti nag. gars yi ku ne di encaissé. jakarta yi temps yi nga koy dégg. nii laa taxawee oto bi taxaw gafion jakarta bi ay millions barke Serigne Bamba. mais tey jii loolu bu ma ko jëloon tey jii nii fi ñuy wax gars yi man dañ ma fay boole. mais pourquoi may def loolu ndax lan. kon doo mën a wax ni. moom laa la wax. moo tax man jeunesse bi rek laay topp man soxlawuma dërëmu nit man jeunesse bi rek te parce que dama dund jeunesse. dund banlieue. gis nga nit boo dundul banlieue rek kanaara rek ngay mën a nekk da ngay war jeunesse bi rek ngay fiy nekkee. mais léegi instant bi bu ñu tëjee làmb ñi nga xamante ne ñoom dañuy dund ngir làmb ñooñu nan la ñuy def. Bienvenue sur la nouvelle plateforme dédiée aux créateurs de contenu et influenceurs. La plateforme SeneInfluenceur est la solution ultime pour trouver les influenceurs parfaits pour ta marque. Rejoins-nous sur www.seneinfluenceur.com et trouve tes partenaires en un clin d'œil.